wa laqad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibati wa fadalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila sunu borom nee na dama teral doomu aadama dama ko gënal ci lu bare du ma wax ne lépp lu yàlla bind doomu aadama ci gën loolu dafa ëpp waaw dafa ëpp waaye lu bare ci lu yàlla bind nag doomu aadama ci gën doomu aadama bare na lu mu gën waaye nag am na yu ko gën doomu aadama gënul malaaka moo tax sunu borom ne wa faddalnaahum ala kathirin ma gënal ko lu bare ci li ma bind yàlla ñëw jàngal ko civilisation utal ko yére utal ko melo moo tax nañu fonk doomu aadama yëpp yàlla moo fonk doomu aadama waaye gis nga loolu di xew ca Amérique ñëpp di ko jooy mooy xew sunu Afrique gii gis nga Afrique gii li fi nit ku ñuul di def nit ku ñuul kenn mënu kaa wax Afrique rek ngay gis benn nit bu jiite ay nit ñu ñuul ni ñoom yabal ay soldaaram ñu di leen tiire ay bal ñuy dee loolu ñaata yoon ngeen ko gis am na ñoo xam ne ba nii nuy waxee ak yow ñu ngi leen tëj fii Sénégal parce que dañu doon massacrer seen peuple di rey rek lu tax ñu di leen rey parce que bëgg a toog ci nguur dana leen jar ñu jàpp doomu aadama ci ñoom di rey lu tax ñu rey parce que kooku déggoowul ak ñoom kooku ku ko gis lan ngay wax benn tubaab loo koy wax te kam yow nit ku ñuul ni yow moom nga mën a tiim di ko toroxal di ko yeew di ko lakk di ko dóor ay bal muy dee yow bu tubaab reyee nit ku ñuul looy wax amoo dara la war a wax moo tax nit ñu ñuul ñi au fond sax wooyu ñu woon di naqaru nit ñu ñuul ñi nii toroxal bitim réew li ñu leen di def fii genn wàllu bi defuñu leen ko foofu sax te dara warulu ko lu dul as nguur as tuuti ndomba tànk soo xam ne njëkkul ci sa loxo te du mujj ci sa loxo du yàgg sax ngay wax ab diir bu néew ñu jële ko ci sa loxo teg ko ci yeneeni loxo waaw loolu war na tax doomu aadama nga di ko toroxal di ko fitnaal di ko rey xoolal barki démb li xew fii ci Kaolack ay xale yuy marche heure couvre-feu heure boo xam ne dañu interdire ku ko génn ñëpp dañu war a toog seen kër wa illaa boo ko génnee yoon dina jëflanteeg yow dina am alamaan bu ñu teg sa kaw encore dinañ la tëj kaso maanaam dinañ la xañ say liberté plus danañ domp ci sa xaalis loolu peine yu metti la waaye ànd ak loolu yëpp dafa am benn auto policier boo xam ne dafa ramassé foule bi mbëkk ci xale boo xam ne ba fii ma toog buñ ne ma dee na du ma ko wetti parce que mi ngi woon temps de coma xàmmeetul guddi ak bëccëg nan ngay xoolee ay doomu aadama ni yow nga yor oto foncé seen kaw parce que dañoo violé loi boo gis am na sanction bu ñu teg ci wetam teg ko sanction bi mais jël oto fiir doomu aadama te Sénégal gi la xewe loolu rafetul loolu baaxul loolu du yoon plus nag muy ministre de l'intérieur muy état bi kenn jégguluwul loolu gàcce la nit ñu ñuul ñi mën rëy gi nu rëy daf ma jaaxal du ñu jéggulu seen xeet mukk ci àddina réewu tubaab yi rek ngay gis ñu def dara ci peuple bi mu metti ñu am honnêteté gu toll ni ñëw taxaw seen kanam jéggulu leen fii dañuy rey nit di ndamu dañuy toroxal nit di ndamu loolu gàcce la ñële courant sax buñ ko coupélee askan wi daanu ñëw ñu jéggulu leen armée ba yépp ànd sukk jéggulu toroxlu ca Amérique ngir doomu aadama boobu ñu faat fii massa sax dégguloo ko massa kenn waxut gis nga Cap Skirring la fa xew loolu encouragé wu ma xale yi di génn heure couvre-feu encouragé wu ma loolu parce que loolu du yoon kenn warul violer loi mais am na sanction nañ jël sanction bi rek bu dee sanction bi doyul nañu defaraat loi bi ñu yokkaat sanction bi mais waroo wax ni nit ki dafa violer loi nga violer loi pour teg ko ci loi bi loolu amul chance nañu renforcer waat loi bi nga xam ne loo teg nit rek loi lay doon mais bu fekkee loi bi sant la nga fiir ko yow wàcc nga loi léegi est-ce que dinañ la jaarale yoon boo ci jaar ñaata bakkan lañ ci faat ci yu mel noonu ñaata bakkan kenn mun la wax nu mu toll mais du ñu jéggulu sax loolu rafetul gis nga loolu nag wallahi addina bii la yam man day maa ngi woo ministre de l'intérieur di woo takk der yi muy yabal nañu xam ne liggéey boobu dañu koy lay ci kanamu yàlla nañ ci bàyyi xel affaire bi yamul fii c'est parce que ubbiwuñu dossier rek jeex na noo jeexul amul benn doomu aadama buy xosi moroomu doomu aadamaam lu dul ëllëg di nga taxaw ci kanamu yàlla layoog moom xosi boobu nga ko xosi rawatina nga tuur bakkanu jàpp néewoo ko sax massa dàmpuloo ko ci alal kenn àttewula ci yoon loolu ak garaat boo mën a am jaaduwul te lu ñaaw la loolu yëpp dafa dugg rek ci yow da nga jàppe sa bopp nit ku kawe jàppe ñi ci des ku suufe loolu la ñëlee xëy na ci der la ñu koy def ak ci xeet mais yow ci ndomba tànk nga ko teg parce que am nga luñ la nome léegi yow nag nit bu spécial ñeneen ñu nomewul ñëpp wala falu ñu leen ñëpp ay baadoolo lañu loo jëfandiku ci ñoom rek baax na seen xiif seen mar seen ñàkk wér-gu-yaram seen insécurité say yoon nekku ci yow nag yow sa lépp daa war a mët loolu boo ko génnee ci racisme lu ci des loolu boo ko génnee ci égoïsme lu ci des dara desu ci loolu luñ war a jubbanti la nañu xalaat yàlla nañu xalaat taxawaayu bés penc maa li haada al kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabira wax ju mat a bàyyi xel doomu aadama yàlla dina ko jox téere jëfam yowmal xiyaam
mu fekk ci ay détails yu sew yoo xam ne moom mësul jàpp ni lii sax am na solo bañ di ko topp ñu di ko topp ba mu énervé naan man fan laa jëm ak téere bi ma yor parce que li ma ci gis ci ay musiba li ma ci gis ay détails yu sew yoo xam ne fooguma woon lu bind ko yàllaa ngi ma koy topp fii ma toll loolu nañ ko jubanti doomu aadama kenn du ko toroxale noonu nañu rëdd luwaa yi rek ku wàcc luwaa ñu teg la ko bu ñu demee ba gis na luwaa bi dafa faible satisfaire li ñu bëggoon a def ñu changé waat ko yokkaat ko boo ci dugal dóor yaa xam dugal ci boo ci dugalee leneen nga dugal waaye na nekk luwaa su ko defee nee na loolu nag ñun ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax bakkanu doomu aadama yi niy faat nit yi niy fekk di toroxal gis ngeen suñu mbokk moomu ñu fekk fii ci caar bi ñetti mbaar ñoom it seen biir kër la ñu leen fekk dóor leen fa dóor yu metti loolu ëpp na loolu jaaduwul waaw loolu jaaduwul ak nu mu mën a defee rek am na noo mën a def ak doomu aadama ba génn ci mbokk yi booy seetaan américains yi wala français yi bu ñuy marche bu policiers yi ñëwee ci ñoom wala gendarme yi ñëw ci ñoom soo gisee ni ñuy jëflanteeg ñoom yow boo xoolee sa réew da ngay rus seen digganteeg takk der yi presque sax du mat 1 mètre dañuy dem bay waxanteeg ñoom loolu dara nekku ci